下来，我下来，老公也得。妈的，今天得给他们拉饭了。啊 ，OK， 好了，不费劲，不给多收点，收了没给我。你怎么这么不能到我把人家废了？伢一点给我拿了，那 reproachment on 呢？我不看了，我郁闷。你说收点钱，不给不给多，恶心。跟你们发了，我来拿，跟你们来，我上卡死。好了。Barki Serigne Fallou Rahman man duma top ci ginaaw jigen daw man jigen duma sufir lo xam nga lama tax parce que ndolna xexna da sama sourire rafina ta xol xalay lo lañ bëgg ta man loxo buma baye loxo bi tok yaay deug leg nak xam nga la bëgg xam cause bi lama tax nga bëgg sur relation yam loolu la bëgg xam comme ça kuma laaj mané ka li lañ joté après massa bi tass yow lay deglu fi la taxaw nga may humilier ak sama moromu jigen jigen taxaw taxaw na nan ma demal sagal nga may humilier ci kanam ma la baye ah ok ah kon la fois passé lolou motax yow da réaction ni ok légui dama lay expliquer quoi comme ça yow nga xam ya may dégg après bu la nexé nga jël sa décision ñu bañté aduna al-akhirah amul problème mais gis nga kérok li xew non bu fekkon dañ koy défat dama koy défat xam nga la motax dama bëgg nga dublu ma attentivement boy xam nga la motax gis nga koku mo rose yofa dëkk problème bop la yor xel mi nexul dafa am ay rap da rabu gor la kisé koku non suma taxone fofu insisté man na la jam wala mu door la wala mu xal ta bo lan demé ci yone yay perte ndax kayitu dof la yor wourou yow bo gisé ni ma réaction nga wara xam nga wara comprendre man pour man dig ma comprendre mais ndekaté yow ya gënal dof sax koku waaw parce que yow bo gisé ni ma réactioné nga wara xam ya quelque chose parce que man fallu eh yow xam nga ma dé xawma kuma xamul mais yow xam nga ma eh man jigen duma saxatal jigen duma jidal yow war nga xam lolu sax bo gisé mané nem ya quelque chose mais comme ko lolu jaara xolal on sa casse eh ayma ay sama juré ben le monde para wa do ma téle expliquer do wax nek koku dafa am ay kayitu def dafa dof waxuma dara est ce que dama ko lacc dama lay lacc est ce que lañ nga mal ki la mo tax lu xew akhli ci do nga demé sa gal yekuti wo sa téléphone wo ma du ma la woy la ma do jëlou ma dama mérone do bo mérone nak xamna ni ki du sa jikko gis nga relation waxtan la relation discussion la yaangi deug gis nga man amo ben problème mais bëgguma di sonal doomu adama yaay deug gis nga nit nak di nga togn nit nit du fay ba fa togn balu mala balu parce que buma la ka balé day yomb da suba man nga ko defat ni da ngay té nga réglé yeen digi eppol torop lan la to laccé ba paré balu mala nan la def na balu xamoko ay dem ci shop bi jëna ma pain ha ma ko xox pa ma lo no jëna ma lo re tam jëna ma pain am na ra nem mané paré guma ak kaas café rouge nga misé ko ma bal ma bal la té dama bëgg bo ñu dundu jamm quoi barki Serigne Fallou ma al khatir bi dafa jéer fa wara jéer parce que man yow la bëgg man tamit yow nga man nga bëgg kon du jéx xam nga Pape Diouf dafa ëmpul la ba way bébé bass waye sax am fulla ba way soxna ay dara fiir ñew am fulla ba mu ko la way sax ñew amul jabar de ko mo mëne ko jabar dedet ko lu xaar nga mu tag lu mi xaar mom ci neeku ma lay xaar wa ban dama fo fa xal day fo xibol mom bu fekke yow lay xaar dina xaar di dama la fo mo bëgna fo mo bëgna jara bëgna la kay jégué siuma do xol lay sama renu ha do xol lu neex na mom féréw jé kër né tamal def lolou kay sa waxi boy mais xolal xam nga ni xol doy gisé nga def balan ma def balan non mais yalla minimum tawati c'est patatique ana ay fen sax waru na dëgg quoi gëm na ma quoi je wu neex na gañ ay re c'est patatique oh mo bëgna bëgna way rose bob rose nga ma ngay wayal de ma abal ka dila ka wayal ni rose jamm